abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. ñu ngi sant suñu boroom di wéetal suñu boroom di saxal risalata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di fàttali suñu bopp di leen fottali bokki jullit yi li ñu suñu boroom digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali ñu ko nañ ko bàyyi xel bu baax ci wattu suñu làmmiñ wattandi ko lor suñuy dëkkandoo te bu ñu amee gan ñu teral ko ñetti mbiri ngi nii yoo xam ne ku gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm bis pénc ñetti mbir yi danga ko wattu fexe ba sa làmmiñ fexe ba sa loxo sa làmmiñ sa bët sa nopp doo lor sa dëkkandoo te boo amee gan danga ko teral yii dafa mel ne ku gëm yàlla ku ne war nga koo sàmm war nga koo wattu wattu sa làmmiñ fexe ba da ci wax lu baax fekk ko ba doo ci wax ab safaan wax lu baax tudd turu yàlla mi ngi ci jàng alquran bari looy allahu akbar bari looy sàbbal sa borom di digle lu baax di tere ab safaan te jullit ñi bu ñu ñëwee ci yow nga di leen laabiire di leen digal lu leen di jariñ di leen tere loo xam ne daf leen di lor koo xam ne nii xamul nga xamal ko diggante bu yàqu nga fexe ba wax ca loo xam ne day tax diggante ba defaru boo rombee nit nga nuyu ko te it di waxanteeg doomu aadama yi lu rafet lu baax loo xam ne day dal seen xel daf leen di bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seen wax bu mu bari ci lu dul tudd yàlla ndax wax bu baree te turu yàlla nekku ca day wowal ab xol te yàlla xol bi mu gën a bañ ci xol bi mooy xol bu wow te ñàkk tudd turu yàlla day wowal ab xol fekk suñu làmmiñ wattu làmmiñ yi bokk na ca doo wax mukk lu ñaaw te wax yi nga xam ne mooy wax yu ñaaw yi ba ca gën a ñaaw mooy wax joo xam ne waxi kuy bokkaale sa borom la ak keneen wax joo xam ne day tax a génnee nit ki ci lislaam wax joo xam ne dangay ŋàññi sa mbokk wala ngay wax joo xam ne ni ab safaan la wala nga wax joo xam ne ngay waxi neen waxi caaxaan wala li ñuy wax jëw wala rambaaj nit daal dafa war a noppi ci làmmiñam ci lépp loo xam ne ay neen la lu amul njariñ la ndax làmmiñ suñu borom dafa la koo jox waaye dafa la koo jox ngir nga di ci wax lu baax boo ci mënta wax lu baax nga noppi waaye bul ci wax mukk ab safaan beneen bi mooy jikko yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu koo digal mooy suñu dëkkandoo ñu teral leen di rafetal jëme ci ñoom bañ a yëkkati kàddu lor wala jëfi lor di ko jëme ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla suñu boroom digal na ko ngir mu jàngal xeet wi fonk dëkkandoo waaye wattandikoo lor waaye nag sa dëkkandoo it nag nga di ko teral mooy nga dimbale ko bu fekkee ne am na aajo di yëkkati ay may di ko jox di ko wax ju yomb ju lewet ju nooy di ko laabiire bu fekkee ne def na loo xam ne nii du noonu bu fekkee ne nga xam ne tooñ na boroomam
nga woo ko ne ko kat lii boo ko defee tooñ nga sa borom te lii kenn du ko def kenn du ko wax defeel nii del waxe nii. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa laaj mbooloo mi ni leen yax ndax xam ngeen lan mooy àq dëkkandoo ñu ne ko yow day yaa xam lan mooy àq dëkkandoo mu ne leen sa dëkkandoo bu dikkee sàkku ci yow ndimbal dimbale ko ngir yàlla bu dikkee ci yow leb la lebal ko ngir yàlla bu fekkee na nga xam ne tawat na nga ko seeti ngir yàlla bu fekkee ne am na aw yiw wu ko dal nga ndokkeel ko bu fekkee ne musiba tiis dal na ko nga muñloo ko bu fekkee ne faatu na nga fexe ba taxaw ci ab néewam ba ñu jébbal ko boroomam yii buñ ko defee rafetal nañ ci suñu dëkkandoo buñ ko bàyyee nag ñaawal nañ ci suñu dëkkandoo bokk yi. beneen bi mooy ku am gan na nga ko teral ndax teral gan ci teggini lislaam la bokk ci jikkoy anbiyaa yi la bokk ci jikkoy saalixiin yi la bokk. bokk yi teral gan ci lislaam dafa mel ni ki loo xam ne nii lu war la ganale nag ak teral gan gën jaa néew benn bis la gën jaa bari ñetti fan la lu ñëw ci gannaaw ñetti fan yi rek sarax la waaye gan gi dañuy sàkku ci moom mu xam bu jógee fa mu jëm fan la xam ci ki muy wàcc ndax boo wàccee ci koo xam ne kii dafa néew doole amaana néew dooleem googu mën naa feeñ ba du la mën a ganale ni mu ware kon kiy ganale moom war na ko ndegam am na ko mën na ko waaye ki ñu ganale it war naa seeti ka muy gane ji kan la ndax am na lu mu ko terale ndax am na lu mu ko ganale wala déet. kon bokk yi lislaam ay jikko la lislaam ay jikko la yoo xam ne nit ku ne foo mën a toll lislaam mi ngi wax ak yow ci ni nga war a mel ci ni nga war a defe ci ni nga war a waxe. allahumma saxir dunya fi a'yunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. tey aimé vidéo yi tey bés kolos bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.